probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaan na yàlla suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee waaye Soda nag war nga wax ak Vieux Samba de ñun suñu toogaay bii amuñu kër amuñu dara day luwe rek tey ñu nekk fii suba ñu nekk feneen. dëgg la ah dëgg la dinaa wax ak Sacha. waaw ndax moom lu Sacha bëgg suba ba ngoon. waaw ma nga ca. waaw te kaa wax la nag Vieux Samb. waaw bu nee waaw waaw la bu nee déet déet la. ah yow tamit kooku yaay. kooku mooy séri Sacha kooku papa yi Mouhamed ak Khadija sama wujj ba ñaawul ba. wax ko kaaw nee na dafa bugg si kër yi. moonte ba may mujj a dégganteeg moom. oto la waxoon da lay jox di. ah wala mu bàyyi oto bi. bu tegee oto rek mu xeex ak moom. ah kooku mooy bu tegee oto ma koy dóor ko. kooku mooy nu mu tuddati sax kii yam ba. waay fàtte naa ko. waxuma loolu Vieux Samba laa wax. bis bu ma jógee kër. bu siy teg oto may dugal ko ku. déedéet dugal xanaa sa xol day sedd boobu. sama xol bii mooy sedd. ñooñu ay góor lañu de. alhamdulilah sant ay góor lu ñu wax def ko. sant ya ay. sama rakk ja. am nga adduna ndeysaan. loo am loo amul kër amuloo dara. dëgg la. adduna lu fi nekk mooy kuy dund da ngay def yëpp kuy dund la. dëgg la teraanga moo fi nekk. dëgg la jaamu yàlla. de ñaan yàlla yoroon gis nga. bu du woon moom. ak Tafa Kebe mais borom Torino. kon kenn waxatu waa nga dëgg de. c'est ça salaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax taw fii. waaw siyaar naa la bu ma leen fekkee neex na de. waaw ndeysaan. lii la couple kay gagnant par see fay na 500 000. waaw ñu la ñuy dàqee ko. ma ne ko couple gagnant par see fay na 500 000. c'est ça c'est ça waa sant yàlla. yéen daal ni ngeen di dàqee koor. waaw wax dëgg yàlla baax na. ñun dañuy indi koor. dëgg la lii baax na lii baax na. bon dama leen a soxla woon nag. waaw bu dee 10 minutes sax. ma am lu ma wax ak yéen rek après continuer. waaw xaaral lu dee xaaral toogal Fatou Mia jooñ man maay ñëw. sinon nag lépp jàpp. ñu ngi sant bu baax. ñu ngi ci koor. waaw ñu ngi ci koor waaw noonu la de. weeru promotion la de. waaw lu nit ci mën ci lu baax. na ko def. dëgg la nit mën ci lu baax. na ko def. ñu ngi commencé sax daa neex. ak seddee nii dafa féex dafa féex. kilifa gi siyaar naa la. jërëjëf ku baax. waaw ku baax siyaar naa la. waaw fii la ëppee. naka yi tey sant yàlla. alhamdulilah. maa lépp taw fii. baarikàlla xëy. naka koor bi. waaw ñu ngi ci de. métti na de. mu commencé non mais ni mu ñëwee nii moom baax na. alhamdulilah moom kay climat bi mu jàpp nii. waaw na ko continuer rek. sa poste sa zone bi kii na de. macha allah dafa ndur ak sama tuuji. sama pousse yi waaw. xam nga yu mel nii. benn lañu moo sama pousse yi. couleur benn kay. xam nga man. boo ma nee jàkk da ngay xam ne kii du nitu problème. c'est vrai. nitu problème du sañsee nii ma sañsee. déedéet. boo xoolee li ma jiital. couleur dëkk yëpp a ngi. waaw kon man jàmm laa woon. c'est ça. aw ma benn temps. waaw. bon ma nekkoon nag ci koñ bi te xam naa ne am na nu muy demee yéen a ngi dégg rumeur yi. waaw. muy wàllum chef de quartier bi nga xam ne bëgg naa koo jël. waaw nga dégg coow chef de quartier ci jàkka bi lay dégg ko. waa Aliou ñu koy wax foofu. waaw ma bëgg a changer koñ bi. li fi bon ma dindi ko. ku ne xam na ne ki fi nekk. du yàgg dara incha allah moom dina fi jóge.
parce que feebar na feebar boo xam ne moom amatul tànk ginnaaw waaye day avancé rek te keroog fii laa toog seen ko ñu koy dugal ci oto pour ñu yëkkati benn tànk bi rek jafe na kon nga xam ne mi ngi ci sukk kon raata ko dese mi ngi ci sukk waaye kon waaw ñoom mi ngi ci sukk parce que ñi ngi yëkkati tànk bi di ko teg kon mi ngi ci sukk kon bu raat ñëwee mooy dem na mooy dem waaw ma ne pourquoi pas moom bu demee du ma jël quartier bi gérer quartier bi defar quartier bi te pour ma gérer quartier bi defar quartier bi nag faaw ba gis ñu mel la yéen pour ngeen jàpp ci léegi sama yéene daal mooy quartier bi jàkk kenn ku nekk teg ci condition yu baax waaw jërëjëf xale yi nga xam ne dañuy juddu di am problème kayit ma jële ko fi waaw yooyu yëpp ma dindi ko fi ba mu set wecc ay ñuy gens ay di def lu ñu war a def ñoom ñëpp ma dégagé leen jërëjëf macha allah lii la yow yaay paix parce que boo waxee jàmm dëkk yëpp mooy ngi si yow kon yow dañuy lay jar ak ñu tudde la paix yow yaay paix merci beaucoup kon paix yàlla de moo xam est-ce que yow lu la wóor yow chef de quartier boobu naka di def sukuraat xamoo ndax yàlla après day yëkkati ko yow mu bray la non moom jugut geste kuy jóg dafa ay ma yàgg naa fekk sukuraat yàgg naa fréquente koy pourtant nit dem na nga gis nit mu dem boy nekk morsa si suuf ñu naan deena sag yi di ko wér ñu naan deena jeex na yàlla ñëw foofu ak force am nga gis ku sol garam bu mel ni yow dog doo paata def comme ñu ne lan la ñu ne xar yaax loolu day am waaye du bii de nekkul bii moom maa jël kàcce waa bii kii day dee loolu nga ko gisee moo am yàlla baax na àll tan andi yàlla rek moo xam dëgg la léegi looy bëggoon foofu mooy ngeen jàpp ci ma jël ko kenn ku ci nekk tegu fi nga war a tegu ma ne woon comme ñun ay dëkkandoo lañ te lu rafet rek a rafet naa ñëw wax leen bi ma ñëwee fekk ngeen def seen couple nag bu fatta sa rek ma xam ne ñii dinaa mën a def ak ñoom waaw léegi boo gagné chef de quartier man day naka conseil yow nga ma jël conseil loolu lépp mën na am mën na nekk loolu lépp mën na nekk nan doxal rek xale yi ñu ngi fii ci biir fii nag ñan ko mooy nekk fii ndumbe ak ndaaya sama jabar bi moom looy wax ko day d'accord comme léegi man day bugg a dugal ma si kose moom xam naa day d'accord dugal si biir dërëm nag moom il faut nga wax de amul problème parce que dafa ko tiddoo yow daal toogal xale yi ñu ngi si biir yow moom wala pe jàppal rek jërëjëf pe jàppal rek jaajëf jaajëf soxna si yow yaa ngi ci biir de waaw mu ngi si biir waaw ma xanaa boo nekkee conseil moom dinaa ko def conseil c'est que sama tuuti bugguma buñ la gisee dañuy yóoku de seen nuroo waale ñëw na neel say tuut seen nuroo waale ñëw na Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. sa gémmiñ gi laay yàq nii rek yàq naa la téye ko doon fë bàyyi di fooye ay doon ay fë sama la dang fanaan su ma nekk na ngeen def xoolal lii siyaar nan leen père fitir mère na son bi ça va bien cool ngeen na ko koor wa dama nuyu sax nice yaa ci kaw waaw ñu ngi ci kaw ni nga ñàkkee fayda yow lu ñëw rek yóbbu la yow yaa oyof ne xob lan la lu yow kii mënut a yor benn nit sax sàkkaatuma mu naan chef de quartier bi. nee na chef de quartier bi may wax mu mel ne moom la fi yàlla teg daal mu war a xam ku dee tey wala ku dee suba. zone am bu far bi mu mel ni ku pays. waxuma dara sax muy lem yow kii lan la mën a yor. xaw ma chef de quartier xaw ma lan du lu nekk rek nga dugg ci maa ngi xaar lii yow ba nga dugg ci wala nga waxaat ci. soo de buñ ma defee conseil léegi nag buñ ma defee conseil nag xam nga conseil lan la. buñ mu defee conseil soo di day neex de. man duma wax ñaari wax. yaa ngi dégg. li ma la wax fa laa yam gis nga kii maa ngi xaar ba nga duggaat ci waxam ak waxam ju nooy ji kii bu waxam ji dëgëroon sax ñu ne kii bu yoree chef de quartier bi sax mën a lii kii daraam dëgërul daraam. waaye yow bàyyi ma waay muy dox ni di mel ne ku yàmb yow munoo nekk nit man dangaa dégg sax ma dugg ci wax ji damaa woor nag wax ji duma ko mën fa laa yamanteeg yow. léegi noonu nga ko gisee. xoola doy na. yow toog ak yow sax neex. noonu nga ko gisee. booy ñëw indi chaise bi dafa diis. Soda. munoo waan yóbbaale sa chaise.
wax na dëgg de woo rek may jóg rek woo rek may ñëw. yéen nay ngeen def daa toog. waaw man ñu la jël kool gi ni la koy laajtee fii kool sa demee ba kel gi jóge fee ay naaj bi waaj ñëw suñ tooga ba naaj gën a saf ba xam ne sa gars yi ñu ngi daf ñu topp ak kel gi su ne foofu kel googu toog foofu ba kii si ka daaj fekkaa ñu fa ñu ñaata fi ko tey sama waay baa mi ngi woor kan moom mii wóorul dara. gars yi ñu ngi jéem rek fii kër gi fii man rek maa fi góor yàlla man dong maa yor. loolu baax na ñu si des ñëpp dañuy laqatu di dox. kii moom mosul woor mosul woor. am na ay góor yàlla am na ay jigéen yàlla fii ay yeneen lépp a ngi fi daal góor yeneen jigéen yàlla fii lépp fi am mais yow yaa ngi woor. looloo tax ma ñëw yow man boo ma lay jàkk xam na ci koor zone bi nga def nii tamit. sànce rek méttiwul koor bi gënul sax. sànce rek utaal ko sànce rek tojal naa ko dégg naa ko tojal naa ko. jinax yi da ngay kii felmat ak mboot mooy sibeel yooyu baax na yow xanaa fu ma jëndee suy bere looy jënd yaa ñeme yaa ñeme te dëgër ko kii di gën a ku dëgër ay yow réew nga yow boobu ma jëndee wax rek yow danañ la capp di wane léegi nag loolu yëpp dama fi indi woon waaw dafa am loo xam ne moom laa bëgg fas yéene ñëw déclaré leen pour ngeen ànd ak man ci li ma bëgg ndax xam naa ne du ngeen ma ko bañal. non koy loo bëgg kaay teg avant ñëw koy jàmm ba pare xam jàmm la. jàmm la quartier bi laa bëggoon a jël rek. chef ne doon chef ca quartier bi. quartier bi waaw. nga nekk chef de quartier. ma nekk chef ca quartier bi ndax xam naa ne mën naa ko te am naa ko te yéene naa ko quartier bi waaw. waaw mais quartier bi am na chef de quartier ba pare. Paa Badara Dia xaw ma Aliou Dia xaw ma. waa xam nga moom. waa xam nga moom dafa xaw a tawat. bi ma demee seeti médecin bi barki démb nee na ma maximum ñaari weer moom bu ko fi defaat te gaañoo. waaw ma xam ne comme benn tànk ba ci biti benn tànk ci biti. ay mën naa profité. nga yaay kan. waaw. xam nga document bi ñu la seetaan moom mooy kii ko lab boobu jàppoon kii bi bu bëy bi di ko lekk te deewagul sax. waaw moom la. rab bi nu mu tudd. kii segg la segg. bu jàpp benn bëy di ko lekk ne bëy bi deewagul sax. maay segg noonu laay def. moo tax noonu laa bëgg a def. comme yow loolu nga gis. ma bëgg daal ngeen mobiliser wu. mais ba du la jox kenn chef de quartier bi ngay ut looy téléwaatee. ay affaire non man moom wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg rek. terewuma dara ci koñ bi. mais ay loolu mbaa doo wax politicien. waaw ay yéen politiciens yi da ngeen di wax lu leen neex bu ngeen faloo fàtte ñëpp. waaw politicien ba fekkee da nga koy buux oto na la fay a pare soo ko buuxee oto bi bu tàkkee dootoo ko gis. wala du ma ñooñu. xam nga dañuy wax ne ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi. da fi tere ay tànn beel. maa koy jiite. maa ngi organisé tànn beel ji. maa kii ay jànkat lañ. yu mag ay jànkat gi. waaw ay jàng fi. waaw. gën a bay sax. air bu neex. ñamal leen ma xool. da koy neexal fa lay langee fa lay waaw kii moom xam naa moo xaw a yonent bi bu weer wi teloo yonent bi bu weer wi teloo Medina lay lange fa lay lange fa lay lange Medina fa lay lange fa lay lange fa lay lange fa lay lange Medina lay lange bu weer wi yonent bi su weer wi teloo fa lay lange su weer wi teloo Medina lay lange kin fa lay lange kin fa lay lange Medina fa lay lange jërëjëf waaw macha allah waaw bay bu bees déedéet jeex na lii moom bokk na sax ci li may njëkk a yëkkati. waaw li may njëkk a jàpp pour mu fees. yow lay bañ. lay bañ ci koñ bi. li may bañ nag bari na bariwul li may bañ daal mooy rey nit wala ay gees yu ñàkk fayda yooyu. waaw muy. kii moom ndax kii may ko bay ko. ki la jóg bay ko mun na yàlla xam nga dul nga togo ci kaw togo ni togo waaye kii bi la teel yéen nag seen kër gaa ngi bëgg a exagéré nag. yow da chef de quartier la nga nekk fi di ko dóor. waaw. bàyyiwul
mu ngi fi. mi ngi fi. Moustapha Niang moom koñ bi de Moustapha Niang feela moom waa côté Baye Saloum loolu foofu la yow. waaye da ngaa taf yow man yow xoola booy nit day xam boppam yéen la moo tax sax yéen ngeen di fréquenté kii yéen façon nit bi ngeen koy fréquenté dégg teel rek nga damm na man bu may tere gens am na gens yoo xam du ma ko tere ndax yow sa gens bi soriwul te saltewul yu salte yi laay tere mais bii mën naa dem ah comme neex ci koñ bi defal sa jumbux bu fattata rek dem man terew ma ko terew ma baa terew ma buddi terew ma jiin lu mu gën a xat bëgg naa man woyu laa de chef de quartier woyu. bu bon yow mii nag yaay chef de quartier bi. man nekkuma chef de quartier yi di bari bëgg ay bañ ay kii de damaa caga moo tax lu nit def bëgg naa te yéen dinañ mën a def ku takk sama da ngaa lonk. demal. en tout cas jàpp leen ne fal ngeen ma. mooy fal ngeen ki ngeen bëgg. ndax yéen mën na noo def. jaara tànk. am ngeen chef de quartier bu. noo tudd Cheikh yow. Semu Ndaana. ko ngeen àndal Semu Ndaana. ku ngeen àndal. mbàcc gin ci mil li ba tax ki di mil li ba ci ni tax ndimmi tax tamit ndax fii lu ma ngi mbax dama laax ci ko gunu mil la tamit tax taas mbax tan ci benn gi la ci mil gis ko mi ngi daal bi no ko bak mbullu bi mbak tax ko mi ngi bak ci bak ci bal do mil la ci tri ken bakil mag la ku bak de ñam ni ma ngulu ken mil la jërëjëf bu yàlla dogalee ñu ndogu ci kanam jaar leen fa am ngeen fa 300 waaw inshallah dégg nga. chef de quartier bi 300 la ñuy may. 300 ku nekk 100 francs. sama yow daane naa bu yàgg. taj ki dëj. boo sa quartier moo def loolu. wóor nga laal. dafay naa dem. taj ki dël. wul sa quartier. daane. daaneel kese la nag garaawul. xam fay sama tànk ma xam fa sa koy. wul sa quartier. Assalamu alaikum, yeah. Assalamu alaikum, yeah. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.